maangi tuddu kadiatou diallo tay suñu wa groupe tak liggey ño fi ñewoon doon defar saabu ki tuddu mori weñ nak moñu ko may duñu won ni ñuy defare saabu dag fa yalla saabu yi baxna ak koko jinjer bi koko mante ak koko mew lool lepp jangal nañu ko tay ji tax nañu suñu jeye tay ji tax na tay ji mu jëm ci kanam wax dag fa yalla ndax li lepp xamuñu ko won tay ji dem nañ tay ji ba découvrir lu bari ci lo xamni ne xamuñu ko won kon tay dinañu gëna motivé ñu gëna mëna continuer suñu liggéey gëna mëna takku xamni bolo moy doole wax deug fa yalla ñun ñi ay xalé yu ndaw lañ ay xalé yu ndaw ñoo fi nekk di liggéey bëggu ñu daraay leen liggéey rek lañ bëgg ñew na nak dimbaliñu ñu ni dekk nañ ko suñu fukki loxo pour mu dimbaliñu te mi ñuy dimbali ñing koy sante diko gëreum ndax li tamit yomb nga xol ay jeunesse ci biir koñ may leen li xamal leen tay ji yokku leen motiver leen ci lo xamni ni xamuñu ko woon wax deug fa yalla ñing ko ci sante diko ci gëreum wa ñun nak machallah suñu groupe bi groupe taxu liggéey ñi gëreum Modou Wagne bu baaxa baax diko sante ko ñaanal yalla lu mën rek yalla nako mën deewti ba sayyidina muhammad yalla ka yalla yok ba yek ko wa ñun dal ñu koy sant diko gëreum diko wax dal contane nañ torop deug yalla ndax li mu ngi defal mom amuñu fayam di nuyu groupe takku liggey bi ma fekk ci fi plus particulièrement Maymouna Diallo mi nga xamne mo jité mbotay bi ma ngi koy nuyu bu baaxa baax diko gëreum di len sant ci liggey bi gawna rafetna formation bi nak comme Amadou Tidiane nima koy waxe chaque jour modi samba wagn moko sabab moy doomu cilon bi doomu daru ciubu politicien la nak bien vrai mais mono na campagne jigen ñi ba paré dog leena may formation mais neena ma man daru la dekk dama bëgg jëriñ daar bép jigen bu taxaw yor association bu ñu woyé dinañ ko may formation sétu ñu ñun la andal sétu ñu and ñak ñun kon modi wañ ñi ngi koy ñaanal yalla limi mëbeut ci politique bi yalla nako yalla jappalé yok mën mën bi yok katan bi té ci fond propre am la koy défé nak ci fond propre am ak labirté néna ma buma wutal xajj ak sen bép association bu nek daru bëgg formation mayal mako formation kon modi ma ngi koy ñaanal yalla yalla jappalé ko katanal ko di ñaan yalla nak suñu leader na ñun Amadou Ba nak lañ jappalé le soir des élections nak mu fa le président mom Amadou Ba mom lañuy jappalé ñu koy ñaanal bu baaxa baax suñu leader Modi Wagne ma ngi gëreum xalé yépp nak yima fi fekk di lay sante di gëreum bint xawa mi ma andal toujours ci formation di gëreum nak daru info muy Amadou Tidiane ma ngi koy gëreum bu baaxa baax diko sante mi ngi may accompagner ci liggéey bi ma ngi koy ñaanal bu baaxa baax di gëreum ma nak Modi Samba Wagne bu baaxa baax ban ma dan lo ya ma di lo julo na ya